xamoon nga ne continent bu Afrique mi ngi nekk di xar ñaar fii ak ay décennies continent bii di Afrique dana nekk ñaari continent maanaam géej dina dox seen diggante. phénomène boobu ñu ngi koy tuddee rift est africain. continent bii di Afrique muy nekk di séparé wu tàmbalee ko ca Éthiopie wàcc jëm Mozambique. scientifique yi nag ñi ngi doon xaar lu mel noonu mais xamuñu woon ñaata temps lay diire pour mu mën a séparé wu. nekk lu garaaw lu yéeme te tiital ñu bari. am na ñu wax ne fii ak 6 millions d'années lay séparé wu ñeneen ñi ne du ko mat mais kenn mënu la see wax lu leer. parce que séparation bi nekk lu gaaw chaque année ci 7 ba 8 millimètres lay séparé wu mais li ñu mën a jàpp mooy géej gu bees dina juddu ci diggante ñaari continent yi. li waral nii nag mooy que ay plaques tectoniques moo nekk en contact. parce que plaque tectonique libyenne bi moo nekk en contact avec plaque tectonique somalienne bi maanaam dañoo dajee moo waral continent bi di nekk di xar ñaar. depuis 2006 seetlu nañ ay séparation yu bees lu toll ci 65 kilomètres doon na séparé wu ci 10 jours kese mu nekk lu doy waar te boobu ba léegi arrêté wul mi gën a yokku. dëkk bii di Kenya ak Éthiopie ñoom affaire yi daf leen a bette ndax dañoo xëy rek gis ay ngandi pax ci seen biir dëkk yi. conséquences yi mooy que continent bii di Afrique day wàññeeku te yenn partie Éthiopie Somalie Kenya ak Tanzanie ay îles lañuy mujjee doon.